xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Momo di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal fësal nay kàddu daal di koy jëmale ci lan moo war a daal di nekk point de référence u son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye balaa moo jël benn ndogal jëmale ko ci doxalinu réew mi ginnaaw bañ ko tabbee ba noppi si li ni mel kii di Momo ne kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bépp ndogal bu mu war a daal di jël ci réewu Sénégal da cee war a daal di jiital daal di ciy xalaat ñi nga xam ne dañoo wàccoon ci mbedd mi di daan xeex ngir réewu Sénégal daal di libéré wu ci dictature président Macky Sall te ñooñee daal di ñàkk seen bakkan ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bépp ndogal bu muy jël ci réewu Sénégal da cee war a daal di xalaat ñoo xam ne actuellement ñoo ngi leen di teg ci ay chaises roulantes te ne xeex pour Sénégal libre moom moo ko daal di sabab ne war naa daal di xalaat détenu politique yi nga xam ne am na ñoo xam ne tëj nañ leen presque 1 an te ne pour libérer Sénégal moom moo ko daal di waral ne war naa daal di xalaat ñi nga xam ne ci diaspora bi lañ nekkoon mënuñu woon a teew physiquement ci réewu Sénégal waaye seen bépp moyen ñoo ko doon envoyé ngir Pastef accès au pouvoir ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bépp ndogal bu muy jël ci réewu Sénégal te xalaatu ci ñooñee ne ndogal loolee mënta baax ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne moom ginnaaw bañ ko daan tabb du woon charisme am du woon xalaatam du woon penséem du woon lenn si moom moo sababoon Sénégalais yi daal di koy tabb lenn rek moom moo sababoon ñu tabb ko te moom mooy que ne Ousmane Sonko moom moo ko désigné woon defoon ko candidat am te ne Ousmane Sonko ginnaaw ba mu ko daan désigné di ko daan def candidat am aku projet la porté woon te ne projet boobee pour mu daal di ñëw au sommet ne daa am ñoo xam ne dañoo daal di subir ay conséquences donc ne ñoo ñee subir ay conséquences président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bépp ndogal bu muy amal ci réewu Sénégal war na leen see xalaat ba noppi soog a daal di amal ndogal loolee. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.